bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla wala jéggal tom bu ñuy fàttalante dañu koy aj ci coow li xew ci jamono muy coowul kii moo moom suuf si ak kii moo ko moom kii naan moo ko moom kii naan moomu ko buñ ci ñëw dañuy xam ne lislaam bi ñu nekk ñun jullit yi diina ju mat sëkk la joo xam ne amul genn wàll gum bàyyi gu amal nit njariñ fii ak fa nu jëm nii mu tëralee jaamu yàlla yi waxtu wu ci nekk lu ci nekk ak waxtoom ak na muy toll ak fa ñu ko war a defee su fekkee wutal na ko barab noo nii la nose nit ki ak dundam digganteem ak ñi mu seqal adduna muy mbir moo xam ne nag suñ ko gën a yaatal bu nit ki jógee ci ak jaamu yàlla bu yàlla sakkal waxtu ak fu ñu koy defe ba mu noppi ca la ëpp ca la muy nekk mooy li dox digganteem ak jaami yàlla yi nga xam ne moom ñoom ñoo séq jamono loolu nag bu dee ab jullit lu mu cay jóg di doxi war naa taxaw laaj lislaam ana fu mu ca war a tàmbalee ak fu mu ca war a yam bu dee lu mu war a dugg la mu dugg ca bu dee lu mu wër sa dugg la mu taxaw bañ caa dugg ba faw ndax kat amut lenn lu tàmbalee fii ni ñu koy fàttalee saa su nekk ci àdduna di fi yam kese lu fi tàmbalee njariñam mën naa feeñ àllaaxira nag waaye lu fi tàmbalee rek àllaaxira la jëm wàllu wut nag da caa bokk wut moom yàlla moo ñu wax ci alquran ne huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi waaye na ngeen xam ne nag ilayhi nushur suuf si yàlla daf koo tàllaal lu ci bari mu wax la tax mu bind ko ak yoo xam ne dane bind na ko waaye da ngeen ko mas a xam buñ demee ci suratul nahl danañ ca fekk mu tudd ca suuf ak li ne ci kaw suuf lu ci bari anam ngam ko binde waaye àgg na ca ne nag am na lool du ngeen ko xam moom rek moo ko xam xalaqa alsamawati wal arda bilxaq taala amma yushrikun xalaqa al insana min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin nit nii la ko binde wal an'ama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun jur gi da ngeen koy jëfandikoo yii ñu di si wut ay yére yu ñuy sol yii ñu di leen lekk yii ñu di leen war lay wax bay wax naan wal xayla wal bixaala wal xamida li tarkabuha wa zinatan waaye nag wa yaxluqu ma la taalamuun am na loo xam ne noppi na ca te du ngeen ko mas a xam mukk kon boog suuf si ñu nekk kenn ku nekk di ci xëccoo yàlla mi ko bind képp daal moo ko moom moo xam li ci nekk lépp am na fu ñuy wax ne ci suuf si yàlla may wàcc ndox mi ci kaw ci suuf si lii doon ndoxum naan lii doon ndox mu ngeen di baye lii doon ndox moo xam ne li koy tax a wàcc mooy ngeen di ko sàmme muy saxal am ñax jur gi di ko lekk bu ngeen noppee lekk jur gi huwa alladi anzala min alsamai maan lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun yumbitu lakum bi zara ba aya ba ak waaye nag dañ caa war a yeew xam ne yàlla du bind nii rek amul jot goo xam ne day bind nii rek di sànni lu ci ne am na lu ko waral ki yorum xel rawati di ab jullit xel muy naaj
su newoon yàlla dann rek du xëccoo te ku xëccoog moom mu bàyyee la ko wa ma daraa lakum fi l ardi muxtalifan alwaanuhu inna fi dalika la ayatan li qawmin yadakkaruun am na lu tax yenn ci yi mu wax ne nangam ak nangam moo tax mu def ko ci kaw suuf si tudd naa ci benn waaye gën na caa leer wa alqaa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtadun moo ci def ay doj ak joor ak i deg fu la neex tàllal aw yoon fu la neex yéeg fu la neex wàcc lu ko waral mooy bu fekkee da nga romb aw doj jàll wala boog aw tund soo xamatul foo jëm xam ne ci tund nga jóge woon nga mën caa delluwaat laallakum tahtadun wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun afa man yaxluqu kaman laa yaxluq afala tazakkaruun wa in tauddu nicmata allahi la tuxsuha inna allaha la gafurun rahim dellu wax ne suuf si moo ko tàllal nii mu tàllee mu mel ne lal ak laltu dal ne nag ñiy toog ci laltu gi ba seen dem jot ñu dem yam ca kepp ñooñu de bu ñuy tànn ña gën ñoom ca lañ wala ñoo ci jiitu yam ca kepp wal arda farashnaaha fa ni'ma almaahiduun yam ca kese waaye am na fi wax ci alquran ne ku naan moom li tàmbalee fi yam fee it wala diwa moom li tàmbalee fi yam fee nañ ko laaj ba xam moom lu muy teg ci li yàlla wax ne lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ila llahi turja'u al umur yàlla bu ne woon yàlla moom waaye daf na ñeel na yàlla moom dara jiituwu ko ñeel na ko moom képp yam ca maa fi samaawaati li na ci biir li na ca asamaan sa te xamaguñ ko wa maa fi l ardi ak liñ xam ak li ñu xamagut ci biir suuf si loolu lépp nag lu ci dem ba dugg ci loxoy nit ne nit ki xam ne yàllaa koy mujje ila llahi turja'u al umur inna nahnu narithu al arda wa man alayha wa ilayna yurja'un waaye am na fu muy waxe ne wa lillahi gaybu alsamawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al amru kulluhu li na ci biir suuf si li ngeen ci xamagul la ngeen xamagutu ko ëpp fuuf te yàlla rek ko xam kon boog bu kenn ne maa tàmbalee fii yam fee ba ku ko laal rek ay di bëgg a doon buri samax fa'budhu nañ ko fi jaamu rek yow jaamu ko yow jaam bi wa tawakkal alayhi te foog sa mbir bàyyi ko ci loxoom te xam ne kat wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun li ngeen def dara ump ko ci am na fi ñu wax ci alquran naan bis bu set bis penc di gën a jege nii ñu xamee weer wi fekk ak a so am nañu ab takk ci ne bis sàngam ci weer sàngam la weer wi taawulu lëndëm ci lay tàmbalee feeñ ci lay tàmbalee mataat ci lay feeñ ba yàgg mu tàmbalee taawulu lëndëm ba yàgg muy lëndëm du ñëw guddi gi ñuy jeex a tëdd loolu ñoo koy gis wala ñuy teel a xëy léeg-léeg waaye nee na yooyu ñuy gis yépp duñ ca xalaat dara moo ne alquran de mooy xikma baaliga lu ne wax na ko waaye fama tughni nuzur liñ leen di wax naan leen ëllëg mi ngi ñëw bàyyiwuñ ca xel ñu bari dañ ko wan gannaaw loolu lañ cay dégg fa mu ca teg fa mu ci mujj ci ay wax mooy suuf si ñuy xëccoo ñii mu jaral leen ñu naan ku bëgg a jël suñu bakkan ngay jaar ñii naan ku ma ko tee jël ci sama bakkan ngay jaar ci bakkanam moom lay jaar yàlla ne nag seen suuf rek la nit am soo xam ne du ko xëccoog kenn te kenn du ko xëccoog moom mooy bu faatoo fa ñu koy tëral foofu rek la nit am ci suuf lu hectare yaatu yaatu ak lu lim ba bari ci yeneen loxo lay dem te moom moomee ko moomoon nee na yi fa la ko fekkoon ay maamam fekkoon ko dana demaat lu yàgg muy dugg ci ay yoxo di génne dugg ci yoxo ba yàgg yàlla woote ñëpp wuy ji ko
su boobaa kenn ku nekk fa muy génne wuy ji woote yàlla ba nekk mooy dëgg-dëgg suufam yawma yaxrujuuna min al ajdaasi ka annahum jaradun muntashir bis ba yàlla di woote ñëpp di parri ni njéeréer yi wala bu tawee ba ceeba mu jëkk yow yi génn di naaw ku yeex ñu fatt la ana fa ko yàlla dencoon taw bee ko ëndal wala dafa nekkoon ci suuf si yàlla rek ko xam lillahi ghaybu samawati wal ard noonu mu ko mënee nag bis dana ñëw yaxrujuuna ñoom ñëpp nit ñi doon xëccoo suuf ak ñañ ko doon xëccoo ñëpp min al ajdaas ci bàmmeel yi ka annahum jaradun muntashir mel ni ay njéeréer yoo xam ne dañoo tostanu njéeréer def am ndiiraan garab gu ñu romb nga xam ne ay njéeréer dafa jaar ci ku xam njéeréer duñ ca bàyyi dara ay yax lañ fay bàyyi amoon na fi am at yàlla bu mu fi ñëwati kon boog coowul suuf la ca mën a am mooy wolof léeb rek jël bu kii rek suule ko bu kii kese waaye kenn ci ñoom ñaar du ko mujje yàlla nag ne bis boobu nga xam ne yaxrujuuna min al ajdaasi ka annahum jaradun muntashirun mu'tiina ila daa'i ñi nga xam ne teguñ ko woon fenn waxi yàlla hikma baaliga bi alxuraan teguñ ko fenn la ñuy wax mooy tey dara du yomb de di ko gone yi xawal léegi hada yawmun asir tey moom dara nërta yomb yàlla nañu yàlla musal ca bis loolee am na fi muy wax ci alxuraan ne lii mu wax naan bis dana ñëw mu génne ñëpp ci seeni bàmmeel nga xam ne foofa képp mooy seen suuf jëlalu ko giñ ndax mën na ko ñii nga xamante ne ni ngay dégg ñuy nettali sa maam yàlla fi jiitu woon ñiy def ci njombe yoo xam ne kay mënu koo nettali ak yii ñu mën koo nettali noonu la fi mën a jëlee indi fi ñeneen bu ëllëgee it na la mën a génne ci bàmmeel fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal maghribi inna la qadiruna ala an nubaddila xayran minhum wa ma nahnu bi masbuqin kon boog yàlla amul kenn ku koy dir mbagg ndax la mag ma waxoon fii ci dëkk bi rek bu yàggutoo biñ na dañuy defar kër yi Tuubaa yi ay xàmmikaay ay numéro xawma loolu la fa mujj nag waaye moom mag la woon dañ ne ko sa kër la ñuy tàmbalee laaj ya ñuy laaj yëpp bind ba war caa def mandarga muy ay numéro ñu ne ko yoway nekk numéro bi jiitu mu ne déedéet dinañ ci kër Sëriñ Tuubaa def ko numéro bi jiitu ñu ne ko nangu nañ ko kon fa lañ jëm waaye kër Sëriñ Tuubaa googu yaa koy tontuwaaleel kooku Sëriñ Saalihu mu laaj lañ koy laaj lépp ba àggal ñu ne ko kii moom kër gi nag day signé fii mu ne déedéet du ma ci siñeente ndax ku moom suuf si yaay moom asamaan si du ma ko def moomuma ko fi laa ko fekk te fi laa koy bàyyi kon boog li yàlla ne yéen ñii jële leen fi indi fi ñeneen ñu leen gën ci fi def lu ëpp li ngeen fiy def di ko gën koo baax yàlla amul kenn kum ci jiitoonteel ak rawanteel moom képp day temp ba mam ciy àgg diggante boobee di leen fi fekk yéen daan ne fadaruhum yaxuudu wa yalaabu xatta yulaaqu yawmahum alladi yuwaadun bàyyi leen ñiy fo ak jaay yu amut ba àgg ci bis boobu ñu leen di junj yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraan ka annahum ila nusubin yufiduuna xaashiatan absaaruhum tarhaquhum dillatun dalika al yawm alladi kaanu yuwaaduun kon boobu bokk yi xëccoo suuf fii la suuf tàmbalee ak fii la yam na ci ab julit jógee xam na lu mu ca ngoor dajale ko ca yor ko ay këyitam seen suuf dong la am soo xam ne du ko xëccoog kenn te kenn du ko xëccoog moom mooy bu faatoo pax su sew sañuy gas mu xóot lool sew lool kenn ku ko jege du nangoo jàpp ñi naan ab xolam attanu ko te fekk dañ ko ragal dong ñenn ñi naan lii ak laa waaye amul kenn ku naan bu leen ko fi def ndax fii maa ko moom
dañ koy bàyyi ñu def ko fa ñu dem nag seet yam doon xëccoo moom ba xam ñoom ñii fi des ku ko cay war a moom bu ñu yeewu woon nag ci ne ñoom ñii foofee waa ji mujj képp la ñuy mujj lu ca waaye mën a am foofu lay mujj duñ ko ci xëccoon te dañ koy bàyyi ak yàlla te jàppe ko lim ne wal arda farasnaha ak allazi jaala lakum al arda firasha moo jàppe ko moket yi nga xam ne moom la ñuy fekk fépp bokk yi moket yi nanguñ ko ci doxee ke dàllam daneen suñu dàll yee fee noonu lañu war a sàmme suuf si du ko neex it tagg am moket yóbbu wala boog da koy fab te joxuñ ko te su boobaa ay want mën na ko dal waaye ñëpp dañ cay bokk ku ñëw toog la nga fa war a toog dem bàyyi keneen mu toog ñii fi daje fii tey ak feneen néew na ñu ci war a mën a waat ne saa su nekk ajjuma ju ne fañ toogoon la ñuy toogaat kenn mën na fa toogaat doy na sëkk misaal kon tey yow ëllëg sama room kenn ku ne na fexe ba bàyyi fi ab nettali boo xam ne bu ëllëgee buñ koy nettali mu rafet ndax nettali du jégal kenn ak taarixu la yarxam kenn ku ci nekk léeg-léeg mu def loo xam ne desu ko mën a nettali am na ci loo xam ne desu ko mën a nettali ñu naan cell ñene cell nag gàccee ngi leen di bëgg a rey te yàlla ko teg yal na nu yàlla musal ci ab xëccoo bu mu mën a doon rawati nag suuf moo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama li muy wut bu ko doon wut ba am yetti xuri yu fees dell ak or wala jamaa it soo ko nee loo bëgg mu ne ak neexoon ma am yenteel xur bu ko yenteel muy yent far muy kaare waaye nee na lenn rek moo mën a fees biiram muy suuf sii nga xam ne buñ ko suulee moom kenn mooy dem su demee ba ami fan la newoon ci biiram boobee suuf lay xelli ba jax takk suuf solu ca ba fees del nee na doomu aadama yurut ci kaw suuf ndab luy fees lu dul biiram bi nga xam ne suuf moo koy feesal gannaaw bu faatoo yaxam ya tàmbalee wekk ko par benn kawaram nga tàmbalee watu te demut ci coiffeur watut boppam ba yàgg mu dese kàngoom kese suñ ko génne woon tey wan la ko doo ko xam ne kon bokk foofee mooy suufus nit suuf soo xam ne mooy lekk nit ki waxuñu suuf soo xam ne nit kee koy lekk am na ñuy wax sax ci Tuuba naan Tuuba amul lii amul laa waaye suuf la am nañ ci lekk déedéet suuf kenn du ko lekk suuf mooy lekk nit ku wax lu mu ci lekk lu mu bari bari bu ëllëgee suuf moo koy lekk rësal biiram ba mu jeex tàkk mu wekk yaxam ya par benn foq bañam ya bàyyi fa kaangam kese kese kon bokk lu ko fa jar nekk fi yàlla noonu yàlla dafa dëgg topp te musal seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin 10 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.sn ba ci sax bu bëggee ñu envoyé le son jaay la carte mémoire wala clé USB lem am na fi jaaro axiixa original am na fi barab bii daal lay dëgg mooy dara manquéwu fa ña nga nekk foofee ci Touba grande mosquée en face kër Serigne Abdou Lahad Mbacké ci wetu kër Serigne El Hadji Bara Fallilou ci yoon wa jëm marché Ocass gérant ba di Serigne Cheikh Fall jokkool ak ñoom ci 77 528 10 82 wala 76 347 76 09 wala ci 77 632 40 11 Touba Firdawsi foofee rek la ku fa dugg sa aajo faju ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem druskat yi ak jàngkatu kuréel yi am na fiit seen ay diwaan am na mbokk yi diwaan 2 boobu diwaan moo lamboo mboolem wird maxuus yi ak musabahatul ashri yi am na xasaayit bu nu naan jannatul ajila xasida bii mbokk yi la Sëriñ Tuubaa wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur Sëriñ Moustapha Dieng mul na ko si mool bu rafet mbokk yi bu ngeen si bëggee ay renseignement mën ngeen woote si 76 665 20 25 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88 maktabatu Daaru Minan xasayit ci Touba si mbooleem maktab yi rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan kër Serigne Bassirou jàkkaarloog jumaa ji lépp la ngeen itteewoo si wàllu kaamil xasayit ak mbooleem it jumtukaay ngir seen diine yemb na fii seen société Touba xéewal caro baaxe nag ay tuile waaw ay tuile espagnol ba ci ay chapeau lépp luy matériel de construction jëm si wàllu wii la ca gën a neex mooy ay
camion de location yi leen yemal ngeen bëggee amal seen convoyage def seen ay charge ci quantité bi ngeen mën ci bëgg am na 40 tonnes 45 tonnes 50 tonnes 55 tonnes société Touba Xewal Caro di jaay en gros di def détaillant defal leen également livraison à domicile gaaw leen gaaw mbokk yi njàkkare jeex na ak société Touba Xewal Caro seen place yaa ngi fii ci Touba nga ñëwee ci Touba Ndam moo dend ak station Elton bi gérant bi di Moustapha Kébé woo ko gaaw ci 77 677 64 17 wala ci 76 677 64 17 wala nga woo ko ci 78 448 75 41 am na beneen place bu nekk ci Touba 28 jàkkaarloo kër Serigne Mbaye Sarr gérant bi di Ibrahima Kébé wooteel gaaw ci 76 869 57 18 wala beneen place bu nekk ci Touba Xayra jàkkaarloo kër Serigne Modou Boussa Dieng wooteel 77 502 13 33 76 502 13 33 gérant bi di Moustapha Kébé société Touba Xewal Caro indi leen lépp lu aju ci wàllu caro wàllu tuile boole kook location de camion lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex. dañuy jaay en gros di jaay détail kuy mbindi BTP am nañu place fii ci Xombal ak ci Dakar waaye fu ngeen ma di nekk ci même réew mën nañu leen defal li nga xam ne mooy sa livraison gérant ba di Fallou Samb taalibe Serigne Sidi Muxtar Mbacke waaye nag ànd ci ak ki nga xam ne moo di Dame Fall taalibe Serigne Babacar jokkool ak ñoom ci 77 269 05 78 wala 76 598 41 20 kuy mbindi BTP waa kër Serigne Abo Mbacke moom Serigne Sidi Muxtar foofee rek la kattan ko jox ma kamati daram yanu am la yàlla fab yu ni mel jagleel Sëriñ Baara moo xam muy luxe salon wala mosquée waaw ba ci lumière spot grand modèle wala petit modèle bàyyiwuñu dara ay lumière simple suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière ànd itam ak sonorisation ngay déglu say son nu mu la neexee waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi ay peinture de haute gamme waaw xool ba fa sa bët yam lu jëm ci wàllu salle de bain ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla xoolal yii rouleau moo xam muy Chapni Chapgrain Pax Ali xoolal yi cabine de douche yu taaru kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment mbokk yi li duuf ci nag yi xajul ci cin li robinet mélangeur lépp lu jëm ci wàllu bâtiment plus import export vente de tout matériel de construction ci Touba Daaru Xudoos jàkkaarloo ak marché bi waaw woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44 bâtiment plus import export waaw notre force c'est la qualité.